yàlla yàlla mi nga xam ne moo wax ne man ak i samay malaaka ñu ngi julli ci yonent kon yàlla moomu digle na julli wante julliwut digle na koor kutiba alaykum siyaam wante koorut digle na joxe azaka mais joxewut azak digle na lu nekk wante julli ci yonent bi la def ba pare woo ensemble te mooy malaaka yi ñu julli ci yonent mu dal di wax ne yéen peuple bi nga xam ne ñu bàyyi xel yàlla ngeen waaye ñu bëgg yàlla ngeen julli leen ci yonent sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy tegtale ne kon képp koo gis muy julli ci yonent kooku mu ngi def ndigalal yàlla waaye mu ngi toppandoor yàlla waaye day tegtale ne to kon ñi gën ci jaamu yàlla yi ci la bokk ndax yaa ayyuhal lazina aamanu jaa tax nit ki mën naa def xeeti jaamu yàlla bu mu mën a def bis mën naa ñëw mu def xeeti bàkkaar yi nga xam ne yàlla da koo bañ ba bu ko nit ki defee dañuy sippi jëfam mu taxaw en zéro yal na yàlla musal ñi ci te loolu alquran mooy li ko saxal la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin bokk na ci bokkaale ak yàlla ku ko def ku nekk ak koo mën a doon la nga amoon ci mbaax lépp dañ koy sippi mu nekk taxaw en zéro moo tax lu ñu war a bàyyi xel la te lu sew la noonu la ko yonent bi jàngalee sëf nag tiyaaba joo xam ne nit ki julle woon na ko ci yonent sallallahu alayhi wa sallam moom bu ko defee luñ sippi jëfam julli ci yonent boobu yàlla da koy gardeel moo tax nen bëri di julli ci yonent xeeti jaamu yàlla yi fi ni takkusaan lu muy baax boo ko jullee du wér ndax jotagut asaka dañ la ko sant at par at mu mat atam lëmb bu fekkee xaalis la mbaa marchandise bu fekkee bay la bis bu heure bu ñoree waaye nga gis ne aj lu mu baax boo ko defee ci weer bu mooy ak weeru aj du wér xeeti mbaax yépp dañ koo amal lim takkusaan mënoo góorgóorlu ba def lu passé ñeenti rakkaa wala du wér ak xeeti jaamu yàlla yépp dañ ko andil lim andil ko waxtu andil ko heure sauf julli ci yonent wala mooy tudd yàlla kooku ma alquran daf la wax ne zkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa iza ma'nantum fa aqimu salaat tuddal yàlla ci boo tëddee waaye boo taxawee boo toogee ak xaala bu mu la mën a fekk te amuluñ ko heure amuluñ ko waxtu amuluñ ko tum limite ndax yàlla mooy wax ne uzkurullaha zikran kasiran tudd leen yàlla tudd gu bëri yàlla nag lu bëri ca moom ku nekk xam na ne lu bëri la ndax yàlla moo ne tudd leen yàlla lu bëri wuteeg ñun ñi nga xam ne ni amuñ dara ko amul dara lu bëri day yomb ci moom waaye koo xam ne lu mu mën a doon ci moom la nekk kooku lu bëri ci moom yombul te moo ñu wax ne tudd leen yàlla lu bëri xeeti tudd yàlla itam akañ bëri akañ baax boo si jàpp baax na waaye amut lu ci gën a kawe julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom la yàlla def ba pare wax ne malaaka yi itam julli leen yéen ñi baax ñi julli leen ci yonent sallallahu alayhi wa sallam yonent sallallahu alayhi wa sallam saxal ci boppam ne ki ma gën a jege yawmal qiyaam mooy ki ëppoon li may julli ci man kon ku gën a bëgg jege yonent sallallahu alayhi wa sallam fexeel di ëpp looy julli ci yonent boobaa yawmal qiyaam yaay gën a jege yonent te yonent ku ko gën a jege gën a baax Makka ak Madina sax ba ñu weerante ban dëkk moo gën borom xam-xam yi ñii ne Makk fa la ñu ajeewu indi tegtal yu bëri waaye ñii ne na Madina gan tegtali Madina yi ñoo gën a wér ndax lu gën a jege yonent moo gën te amul lu gën a foor jege leen nit ki ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ëpp salaatu ala nabi moo tax nen di bëri di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci yonent nag heure boo ko defee baax na bis boo ko defee baax na waaye rawatina bisu altina ak bisu aljumaa ndax yonent da boo saxal ci hadis ne yawmal jumaa ak yawmal isnayni boo jullee ci yonentu dafa am malaaka yoo xam ne yàlla daf leen a wakiil boo jullee ci yonentu yàlla da koy delloo rooxam gi ci jëmm ji
mu ñëw na ko diw sàngam ca dëkk sàngam julli na ci yow boobaa yonent bi su boppam sallallahu alayhi wa sallam mooy li lay fay ci boppam direct kon sallu alayhi julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn borom xam-xam bu ñuy wax Sufyaanu Sawri mu indi benn xissa àndoon ak doomam di aji ci jamono joo xam ne ju métti la dox lañ daan def ba ci àll bi am lu ko dikkal mu feebar simlaa rek mu faatu waaye ci gént la gis dafa tëdd di nelaw mel ni nag dafa am lu ko dikkal te mooy dee yawmal qiyaam taxaw waaye mu am melokaan boo xam ne bu doy waar la waaye ci biir gént gi ci gàttal li ko xetti dafa toog rek gis benn borom karkaram bu taaru bu rafet ñëw rek laal karkaram mu delluwaat ci xaala bu kawe bu rafet mu ne ko yow la kan mu ne ko man la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo waral lii julli yang daan julli ci man mooy li la xetti li tey kon sallu alayhi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ci Anas ibnu Malik moo ko nettali te Anas ba mu nekkee xale lañ ko ñëw jox ko yonent ba ko wéy juróom di jox da ko koo jox mu nekk xaadimam nekk bëkk néegam mu ne ko nag bëgg naa nga ñaanal ko ñett wala ñeent ñaanal ko mu gudd fan yonentu ñaanal ko gudd fan ñaanal ko mu bëri njaboot yonentu ñaanal ko Anas lim amoon ci sunna lu mat téeméeri doom te la bàyyi na fi lu ëpp téeméeri doom kon am na njaboot waaye Anas dund na lu ëpp téeméeri at kon liñ ko waxoon ñaanal ko yonentu ñaanal ko téeméeri at yonentu ñaanal ko fan dund na lu ëpp téeméeri at mu ne ko ñaanal ko tum mu doon koo xam ne ku bëri alal la Anas ibnu Malik radiallahu anhu bi sahaaba jalil boobu Makka bu Madina seen tàndarma yi chaque année benn at lañ daan meññ Anas nag tàndarma mi ñaari yoon lay meññ ci at moo tax li mu amoon ci alal kenn mënu ko limite niki noonu beneen bi mooy bu faatoo mu dugal ko aljana Anas nee na ñeenti ñaan la ma yonentu ñaanaloon muy fan ëpp am naa lu ëpp téeméeri at muy alal sama alal ji kenn mënu koo limite kenn mënu koo xayma muy njaboot sul naa lu ëpp fukki téeméeri doom li fi des ëpp na téeméeri doom mu ne benn ci des te mooy dugg aljana li ma ñeent yi ma ñaanaloon ma gis ñett yi moo ma dëggalal ne beetum yàlla nangu Anas moom moo nettali ne te Anas yonentu daa wax ci moom Anas ibnu Malik moo wax ne liggéeyal naa yonentu fukki at mosul maa wax ne lu tax jukko ju kawe nga gis ne sang bu baax la yoroon waaye Anas tum ku tedd la ndax nekk ak nit at mu nekk jafee mu nekk ko yonentu di ko liggéeyal lu mat fukki at yonentu mosul koo jànni mais nag yonentu du jànni moo nettali ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ne ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon mbokk yi julli yàlla ci jaam bi naka la war a mel yàlla wax na la ci alquran ne fazkuruni azkurkum tudd leen ma man yàlla ma tudd leen bu la yàlla tuddee naka moo jaam bi bu fekkee tudd nga yàlla yàlla tudd la boo tuddee yàlla ci mbooloo yàlla tudd la mbooloo mu gën mi nga ko tuddee boo wéetee tudd yàlla yàlla tudd la ci boppam moom te xeeti tudd yàlla yëpp ñëpp dëppoo nañ ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li ci gën Anas nee na yonent bi moo nettali ne ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon ku julli ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam fukki yoon yàlla julli ci yow téeméeri yoon ku julli ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam téeméeri yoon yàlla julli ci yow junne yoon julli yàlla ci jaam bi moo jaar ku julli ci yonentu junne yoon yonentu nee na sama mbagg ak sa mbagg ba biir aljana waxaat feneen ne ku julli ci man junne yoon baraatun minan naari wa baraatun minan nifaq dañ nga ci naafiq waaye dañ nga tum set nga tum ci safara kon sallu alayhi neen bëri di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amut lu gën a foor julli ci yonent ci jamono jii ñu nekk ak jamono ji passé waaye xoosatan ci jamono jii ñu nekk te julli ci yonent boo laabee julli yàlla nangu boo laabut julli yàlla nangu boo wéetee julli yàlla nangu boo wéttili ko julli yàlla nangu boo demee si jàkka ji julli yàlla nangu même boo nekkee ci cabinet bi boo jullee yàlla nangu kon neen bëril di julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam te amul benn xeetu jaamu yàlla boo xam ne yàlla garanté na ne ku ko def ñu nangul la man ngaa julli te yàlla du ko nangu lu ne man nga koo def te yàlla du ko nangu
waaye ku julli ci yonent bi ak noo mën a jullee ci moom yàlla na kon sallu alayhi allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fi lalamin innaka hamidun majid allahuma barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم حفظنا وحفظ أهل طوبى حتى نرجع إلى بلدهم بحرمة صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم دمر دولة إسرائيل وكل من يساعدهم اللهم دمر دولة إسرائيل وانصر فلسطين ومن يساعدهم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من قتل المسلمين آمين يا رب العالمين اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانسانا وحاضرنا وغائبنا وهرنا وعبدنا وطائنا وعاصنا اللهم اغفر لنا اجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا بزمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين واكفنا ما اهمنا وما لم يهمنا من امور الدنيا والدين وكف عنا ايدي المعتدين ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. Merci de vous abonner sur la chaîne YouTube Begal by Rek Nopalou officiel et activer la cloche de notification pour ne pas rater nos prochaines publications.